الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. asalaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaar di xool naka ngeen def ñun la seen taalibe Male Fafana ñoo ñëwaat tey jii ànd ci ak Al Misbah TV ci xarale ci jotaay bi nga xam ne moo di jotaayu ku xam-xam waaw bu ko defee ngeen gis ne jamono ji yëpp nekkoon nañ ci xuruf yi ñu nekk ci kalama arab jot nañ ko saytu ci niñ ko mënee ci kàttanu borom bi newoon nag buñ ci jógee dañuy ñëw ci surat yi gën a yemamaay ci alxuraan jéem a xool rek buñ amoon tuuti dégg-dégg ci kàllamal arab bi naka lay demee loolu daal la ñu fas yéene di ñaan yàlla mu defal ñu ci tawféex ak sutura waaye balaa boobu dafa am loo xam ne daf ñu dab yenn saa yi day am benn xalaat wala loo xam ne day nekk sa xel bu fekkente ne lijjanti nga ko ba mu demee boor rek yenn saa yi dalay jural nga gën a féex ci loolu daal lañ bëggoon daal di ñëw waxtaane ko yéen ngeen ginnuñu ci andil ñu ci seeni xalaat buñ ci noppee rek bu ci kàttanu borom bi dinañ wëy li nga xam ne jotoon nañ ko naal loolu jenn wax la joo xam ne dafa jóg ci penc mi ñeel diine ba léegi boo xam ne yàgg naa koo dégg ñu koy wax yàgg naa dégg ay itam ay ustaas ay borom xam-xam yu mag yoo xam ne dégg naa ñu koy wax waaye dañ ne woon ndegam amaguñu jot nañu xaar ba ci kanam ndaxte wax ju xaw a diis la bu ñëwee bu ñu amee jot gëstu ba am ci ay dalil wala ay firnde ju dëgër bu ko defee lañ ci soog a dem loolu lañ doon wax ñu dem ba ci biir ma dégg benn seen soxna soo xam ne dafay jàngale ci wàllum daawa dégg nga di ci wax ba dem ci ba ñëwaat ci wax ji ñu ne pexe mu jigéen moo gën a kawe bu seytaane te itam teg ci ne loolu waxi borom bi la yàllaa ko wax loolu nag ba ma demee ba gis lii ma ne nag jot na ñu daal di koy jéem a xool ñun lu ñu xalaat ñu jëm ko séddoo ak yéen ndax ngeen mën ñu wax ci li ngeen ci xalaat jot nañoo gëstu nag te itam jot nañu dem xool ay borom xam-xam yu mag yoo xam ne seen alwa ñoo gën a sori wala boo ko ñoo gën a kawe suñu yos ñu daal di leen laaj ñu am lu ñu wax ñu ne nag léegi nañ ñu jël yooyu yëpp suñu xalaat ak xalaat yooyu ñu jël yëpp daal di koy boole ngir ñëw bokk ak yéen li nekk suñu dënn ngir rek ngeen mënuñ ci gindi wax ñu lu ngeen ci xalaat bu dee ñun ñoo juum wala ñoo nekk ci yoon wi ngeen wax ñu tam ndax ñu xam bu ko defee yëf yi daal di demee boor bu dee mën na nekk. waaw kon ñu ne wax ji ñu ne pexem ñu ne yàlla moo ne pexemu jigéen moo gën a kawe pexem seytaane ba mu ko déggee man de yàlla def na sama allo gàtt na lool waaye am na ñaari aaya yoo xam ne daal jotoon naa ko teewlu benn bi nekk ci surat Yusuf beneen bi nekk ci surat Nisa yoo xam ne wax ji gis nañ ko fa fenn fi mooy Azizu Misra ba mu ñëwee bett jawaram mu doon jéem a sàkku Yusuf alayhi salaam mu daal di wax jenn wax mu ne xaala bu daal di ne innahu lii de min kaydikunna ci seeni pexe la maanaam yéen jigéen ñi ba pare teg ci inna mooy wóor na ne kaydakunna seeni pexe azim rëy na wala bokk yéeme na wala jéggi na dayo noo ko waxee rek azim moom baat bu rëy la kon mi ngi noonu benn bi beneen bi da ngay dem ci suratu Nisa ñëw ci aaya 76 foofu borom bi di wax ci nit ñi wax nu ñu war a farloog yooyu yëpp ci biir mu andi ci benn kàddu mu ne kayda shaytaani kaana daifa kayda shaytaani maanaam pexem shaytaani kaana nekk na wóor na ne daifa dafa néew kon fii ñu ne jigéen dafa bari pexe fële ñu ne seytaan dafa néew pexe léegi ñu jël ñaar yooyu daal di koy boole
mu nekk benn ne jigéen moo ëppi pexe seytaane ba pare ne yàlla ko wax loolu nag man dafa am daf ma jubuwul niñ ko defee noonu daf ma jubuwul léegi li ma bëggoon wax moo di ne booy xool ci jàngat loolu am na ñaari opération yu ñu def maanaam am na ñaari xayma yu ñu def ngir andi loolu benn xayma bi mooy nga toftal ñaar yu wuute nga boole leen ñaareel bi mooy nga jël ab mbir lu ñu wax nga dégg ci loo xam ne nekkul woon ci kàddu gu njëkk gi ñaar yooyu yëpp nag dàquñu ko de lu am la loo xam ne ñiy gëstu ci kàllam ak ci kàddu loolu dañ koy jëfandikoo bu njëkk bi wax nañ ko moo di ñu ñëwee association maanaam nga jël ay ñaari mbir yoo xam ne bii fii lañ ko wax bee fa lañ wax nga boole ko loolu lu mën a nekk la lu mën a nekk la rawatina ci alxuraan nga xam ne moom lépp ràbbaloo day mel ni booy xool alxuraan boo bëggee buñ la laajee kan mooy yàlla boo demee ci suratul xasri ca jeexantal ba fa yàlla di waxee boppam foofu mën nga jël li mu fa wax mën nga dem ci suratul xadid fa nga xam ne yàlla tam mi ngi fay wax moom mooy kan nga jël boo demee ci suratul nuur xam ne tam yàlla tam mi ngi fay wax moom mooy kan nga jël ñëw ci ayat al kursi nga jël dem ba ci al ixlaas surat boo nga xam ne moom yomb na jàng foofu tam wax na fa boppam mooy kan naan lam yalit walam yulat yooyu yëpp mu koy wax ci boppam yooyu mënees na leen a boole def ko say bu ñu leen ne yàlla mooy kan nga daal di koy joxe te da ngay tibb fu ne da daal di joxe te loolu lu mën a nekk la kon ñun nekkuñ waxuñu ne loolu mënul nekk lu mën a nekk la kon loolay benn bi beneen bi nga xam ne mën nañ ko wax moo di ne li ñuy woowee inférence maanaam nit wax nga dégg ci wax ji leneen lu mu waxul waaw kon foofu liñ fa mën a andi moo di ne su ma ñëwee ne man de sama waajur wu góor ku bëri yërmande la wala sama waajur wu góor yërmandem rëy na loolu su ma ko waxee liñ ci mën a dégg su ma waxee loolu rek wax naa ne ndem waxuma ko sax waaye loolu li ma wax loolu lay jur ci sama suuf yi wax ñu dégg ne am naa waajur wu góor benn ñaar ne mi ngi dund ñett ne nit ñi tam am na ñeneen ñu am ay waajur yu góor ne ñeent waajur wu góor am na yërmande loolu yëpp laa njëkk a teg donc cee teg ne sama bos nag bi nga xam ne yàlla dafa ma ko jox moom yërmandeem yéeme na kon benn wax laa wax waaye am na wax yu bëri yoo xam ne ñu ngi ci suuf yoo xam ne day ànd kon loolu lu ma nekk lu ñuy woowee inférence beneen xeetu inférence bi moo di ne ci ni ngay waxee mën nañ ci dégg leneen su ma ne Kocc Barma de nit la te nit ñëpp bés dina ñëw ñu sangoo suuf su ma waxee loolu wax naa ne Kocc Barma bés dina ñëw mu sangoo suuf wax naa ko te kat ni ma waxee moo tax ñu mën ko ci génnee ci loolu waaye man nekk waxuma loolu waaye loolu mën nañ ko ci déggee loolu mooy inférence kon yàlla bu waxee dara nit mën na cee génnee dara ne kat ba mu waxee lii la wax la ci des waaye bokkut ak interprétation mooy mu wax dara nga jël wax ji yokk ci say wax ne yàlla wax lii loolu bokkul bu ne interprétation moom mën nañ ko nangu daal di xool ndax interprétation bi jub na wala jubul waaye bu dee inférence la moom day nekk leneen kon loolu mooy ñaar yi nga xam ne foofu bëggoon nañ fa wax. léegi buñ ci jógee ñu daal di ñëw ci li nga xam ne moo ñu soxal muy ñaari aaya yi benn bii nekk ci suratu Nisa bii nekk ci suratu Yusuf naka lan moo tax association bi jubuwuñu maanaam jël ñaari pàcc yi nga xam ne fii dama nekk fii bi nekk fële nga boole leen lan moo tax jubuwuñu li tax jubuwuñu mooy ni mu ñëwee ci alxuraan ci suñu gis-gis du benn bu njëkk bi nekk ci surat Nisa loolu moom commentaire la jàngat la boo xam ne yàlla ci boppam moo ko waxal boppam maanaam baat bi mu jël di wax ci alxuraan noonu la ñëwee ne kayda seytaani kaana daifa ne seytaane de dafa néewi pexe lool waaye boo xoolee beneen bi nekk ci suratu Yusuf ñëweewul noonu maanaam du commentaire comme fële fii bëkk néegu Azizu Misra
moo wax li mu xalaat wala moo wax li mu gis yàlla daal di ñu koy jottali kon waxi bëkk neeku Azizu Misra la waaye ndegam yàlla daf ko andi te itam ba ko yàlla andee ñëwul weddi ko ndaxte yàlla yenn saa ci alxuraan seytaane day wax dara mu wax ji Firawna sam defoon na ko wax ji ba pare ñëw ne wax ji nag du noonu Ibrahima tam ba mu ne bàyyam dinaa la jégalul yàlla da ko andi ba pare daal di ci wax ci gannaaw Nuux ba doom ja labee ba mu waxee wax ja yàlla dafa andi wax ja ca gannaaw mu daal di koy weddi kon fii ba yàlla andee wax ji ba pare te weddiwu ko kon mën nañ ne nangu na ne loolu lu ñu mën a xalaat la waaye ni mu ko andee bokkul fële dafa def commentaire am seytaane ay pexem dafa néew fii nit moo ne jigéen seytaan ay pexem dafa rëy yàlla andi ko te waxu ci dara maanaam dafa mel ni dafa nangu ne pexe yi rëy na kon foofu ndegam ni mu ñëwee du benn looloo tax ñun suñu jubuwuñu ñu war ko mën a jël rek daal di leen boole kon loolu moo tax foofu noonu jubuwuñu ñu boole leen beneen bi nga xam ne moom gis nañ ko mooy inférence maanaam wax ji jur leneen maanaam nga wax ñu dégg ci say wax leneen loo xam ne du interprétation waaye ci biir wax ci la jóge bu ñu ne seytaane bu ñu ne jigéen dafa bëri pexe bu ñu ne jigéen dafa bëri pexe ñi ngi ci li ñuy woowee l'ensemble humain maanaam benn dafa mel ni ci pencu nit ñi nag bu dee dañ leen bëgg a xaajalee ci wala boog dañ leen bëgg a ràññee ci wàllum góor ak jigéen buñ ne góor rek wax nga jigéen boo ne jigéen wax nga góor boo ko defee buñ ne jigéen seeni pexe dafa rëy li ñu wax ci wax ji te li ñu wax ci wax ji te kenn te kàllaama tudd ko moo di boo ko méngalee góor ñi loolu lay tekki mënuñu nekk ci nit ñi di wax ci nit ñi jóge fa saaraan dem ci jinne yi kon boo fa yeggee moom yaa ngi interprété waaye bu fekkee ne da nga def inférence li mu wax nga am loo ci génnee foofu nga yem dégg nga buñ ne jigéen dafa mel nii dañ koy méngaleeg góor buñ jëlee ci nit ñi di wax ci ndaw ñi dañ koy méngaleeg mag ñi bu ñuy wax ci ñi muus dañ leen di méngale ak ñi muusul buñ ñëwee ci nit ñi di wax ci nit ñi ne jigéen dañ koy méngaleeg góor loolu boo waxee lii rek wax nga la ci des kon loolu mooy inférence bu ko defee buñ ne jigéen ay pexem dafa rëy wala dafa yéeme dañ koy méngaleeg góor loolu daal mooy inférence leneen loolu teg nag ñun suñu gis-gis ak ci xam-xam bi ñuy waxee loolu interprétation la te loolu moom nit ki moo ko moom waaye nekkul loo xam ne yàlla daf ko wax ñaareel bi mooy ñu ne fële ñu ne seytaane de ay pexeem dafa néew waaw buñ ne seytaane maanaam jël iblis ak ñi ànd ak moom ñëpp daal di leen takk def leen ab say boo waxee seytaane rek maanaam jinne yi wax nga nit ñi malaaka yi moom bokkuñu ci ndaxte moom malaaka du def luñ ko sant dara mu bañ ko def kon foofu nekk bokkuñu ci fi ñuy waxee nii bokkuñu fa nit ak jinne la mais ndegam dañoo boole jinne yi def leen ab say ne seytaane kon say woowu ñu ngi koy méngaleeg sayu nit ndaxte boo demee ci suuratu Rahmaan yàlla foofu lay waxee boo jëlee nit def ko say rek yaa ngi koy méngaleeg jinne waaye boo duggee ci biir nit ñi jël fa ab say da nga koy méngaleeg beneen say ba nekk ci pencu nit ñooñu kon fii buñ ne seytaane ay pexem dafa néew ñu ngi koy méngale ak nit loolu mooy inférence boo ci waxee leneen interprétation la dégg-dégg bi ci nit ñi mën a dégg ñun lii moo tax ñun mënuñu ko rafetluwuñ ko wala bokk jubuwuñu léegi ñu jóge foofu daal di ñëw ci naka lañ ko mën a tënkee kon dafay mel ni boo ne jigéen ay pexe moo gën a rëy bu seytaane dafa mel ni danga naan jigéen moo ëpp pexe seytaane te jigéen bu ëppee ay pexe seytaane kon seytaane mënulu ko dara
kon day mel ni da nga ne góor benn pàcc la ne jigéen beneen pàcc la seytaane pàcc def ko ñett te ñaar a fi nekk pàccu góor pàccu nit ñi pàccu disons seytaane loolu la fi nekk nit ñi ak jinne yi war ci suñu gis-gis daal xajale leen du mën a nekk foofu bu ko defee bu dee da nga ne jigéen moo ëpp pexe seytaane kon seytaane moo mënul dara jigéen kon dafa mel ni yaa ngi naan jigéen lépp lu mu def cib safaan moom moo ko xaatal boppam moom moo ko def boppam ndax moom moo mel noonu waaye nga ne góor ndegam góor moom dafa néew doole lu mu def rek seytaane moo ko digal wax ji day mel ni loolu lay bund waaye ñun li ñu jàppoon ne moo xëy na moo ñu gën a jubbu moo di ñu ne nit ci boppam nit góor ak jigéen bu toppee li ko yàlla rëddal seytaan dafay day néew doole ñeel nit seytaane ay pexem day néew bu fekkente ne dafay jéem a song koo xam ne muy góor muy jigéen waaye nit koo xam ne yaa ngi topp ci yoonu yàlla te alxuraan loolu la wax dana ko dinaa jengal sa jàmm yépp alxuraan andi ne ko ba mu des ñi nga xam ne ñi ngi sellal muxlisin kon bu ko defee góor ak jigéen ñi daal di leen boole ñu ne ñoom ñëpp ku ci topp yàlla rek seytaan du mën ci yow dara waaye képp koo xam ne da nga wàcc yoon wi seytaane daal di lay mën seytaane daal di lay mën a jengal bu ko defee nag ci diggante boobu ndeem fële wax nañ ne jigéen ay pexe moo ëpp moo gën a yéeme pexem góor kon seytaane muy jéem a jaar ci jigéen ji jàdd wala jigéen ji wàcc yoonu yàlla muy jaar ci moom moo koy gënal ndaxte bu jaaree ci kooku xam na ne résultat yi mu mën a am moom seytaane yi mu ci mën a am yàq bi mu mën a jur mooy ëpp kon mu ne góor ñi de naa leen bàyyi fële ndaxte képp ku ma ci jéem a jàddal moom bu jàdd xëy na boppam rek lay jàddal waaye jigéen moom su ma ko jàddalee ndegam daa am doole te ndegam góor ñi dañ koy wër moom bu jàddee rek mën na jàddal ñu bëri mais loolu loolu dafa mel ni ci suñu gis-gis moo gën a yenu maanaa nga ne góor fii jigéen fii seytaane fii dafa mel ni mag ña ci seen jàngale bu rafet dañoo gis doole ji jigéen am ñu bëgg góor di ko moytu ñu ne nag nañ ko waxal loo xam ne moom bu ko déggee rek dafay daw mu mel ni ba ñu nekkee xale yenn saa yi suñu bàjjeen yeeg suñu mag yeeg suñu yaay yeeg yooyu bu ñu gisaan ñuy ànd ak koo xam ne wóolu wuñ ko dañuy ñëw waxal la ci moom mbir bu doy waar ne la kii de lii la wala kii de day def lii wala seen waa kër léegi lii bu ko defee wax ji day rëy ba nga xam ne yow kooku danga koy daw boo demee nag ba màgg ngay xam ne nekkate dañ ma doon nax waaw loolu xëy na baax ndaxte yenn wax yi boo ko waxee moom nit ki moom da koy daw waaye bëgg a suturaal jigéen wala bëgg a suturaal góor wala bëgg góor mucc wala nga bëgg góor yem ngay ayibal jigéen moom dafa mel dafa xaw a doy waar mën nga wax góor ba mu moytu te doo ayibal jigéen boo ne góor ñi jigéen de moo la ëpp xel fuuf moo la ko ëpp bu fekkente ne da nga bëgg a jokkalanteeg moom te jokkalanteeg góor ak jigéen moom yàlla ko fi def faw mu am bu fekkente ne da nga bëgg a jokkalanteeg moom def ko ci fulla fayda def ko ci farata ndaxte boo ci duggee te ay fo dugal la ci da nga ci des boo ci duggee moo la ëpp xel dina la dóor ba duma la waaw dina la dóor ba toog sa kaw ndaxte moo la ëpp xel moo tax kon daal booy jokkalante moom la na nga ko def ci fulla loolu boo ko waxee wax nga nit wax nga góor mu moytu waaye itam taxul nga ayibal jigéen loolu moom ñu bëri xam nañ ko booy xool xam nga ñun France lañ nekkoon am na suñu xarit yu góor yu bëri yoo xam ne dañ doon dugg ci jigéen ñi jigéen tubaab bi naan man damay ciy forek waaye ña ci duggoon ñëpp foofu lañ mujjee ña ci jóge mukk ñooñu ñoo mujj nekk seen i jabar kon loolu moom ne jigéen ay pexem dafa rëy góor lu mu ki mën a moytu rek ci wàllum caaxaan na ko moytu loolu mënees na ko wax te tam lu am la waaye bëgg a góor tiit ba nga ay ba jigéen loolu moom daf ma jubóowul loolu moo tax ñu wax loolu
góor ñaare nattoom moo di bëggi-bëggi yaramam ñaare seytaane bu koy mën foofu la koy jaar. jigéen ñaare nattoom mooy bëgg-bëggi xolam su bëggee rek day mel ni sa sagam dootul nekkati. kon ñu jàpp ne seytaane foofu lay jaar te mu koy gënal muy jaar ci jigéen ndigam doole moo gën a bëri li mu mën a def li mu mën a am bu ko jaaree ci jigéen mooy ëpp li mu mën a am ci bu ko jaaree ci góor moo tax mu def ko. loolu daal moo nekk boobu mooy jàngat yoo xam ne moo ñu gën a jubu que ni ñuy wax. ndaxte bu fekkente ne wax ji ñu jël teg ko ci deru jigéen xëy na am na ñoo xam ne buñ ko déggee dinañ toog ne nañ moytu. waaye am na ñoo xam ne buñ ko déggee ñoom seen dégg-dégg leneen la moo tax ba xëy na société yu bari jigéen ñu koy ragal benn ragal boo xam ne am na ñoo xam ne dañ leen jël def leen ne nekkuñu ay nit. balaa islam doon ñëw gis ngeen jigéen ñi nan leen doon def boo demee fii ci Occident jigéen ñi bañ commencé woote bëriwul. jigéen dañoo jàpp ne jigéen amul conscience maanaam day mel ni rabu àll. dañ leen jëloon buñ daan def sorcière di am ñoo xam ne dañ leen jël di leen lakk ay jigéen lañ daan jël wékk ko ci xeetu xalaat yoo xam ne mën na tax ba ñu jël jigéen daal di koy naqaral dañ koy faw ñu jeng ko faw ñu takk ko ngir dooleem bañ a tekkee ko. xëy na li ñu waroon def mooy kon ndegam góor ak jigéen ñooy ànd ñu ànd kii dafa am kartan nga jàppale ko ci kattan googu jàppale ko ba mu mën koo jëfandikoo ni mu gëne. loolu daal moo nekkoon li nga xam ne daf ñu jaaxal li nga xam ne daal daf ñu jaaxal ñu ne nañ ñëw waxtaane ko fii wax li ne suñu xel ni ñu xalaatee lu tax ñu xalaatee ko. bu dee dafa am foo xam ne dañ fa juum maanaam ci ni ñu xalaatee dafa jeng wala dafa dëng wala ci dalil yi nga xam ne dañ ko andi maanaam ñaari ayat yooyu bu dee am na ci leneen loo xam ne mën nañ ko yokk te boolewu nga ci yëpp ñu andi ñu ko bu ko defee mu daal di leer suñu xel leer tam xëy na ci xeli ñenn ñi bu ko defee moom dina nekk lu am solo lool. ñu ngi leen di gërëm di leen sant di jégalu tey di tàllal loxo borom xam-xam yi ngir rek ñu ñëw am ñu si leeral. di nekkul kàddu tëkku nekkul kàddu yabaate wala kàddu dingat ay laaj la rek nit andi ay xelam ñu yaakaar ne niñ ko fi waxee maanaam teggine na ba ku ko dégg mën ko dégg te bu ñuy tontu tam ñu mën ñu tontu ci loo xam ne tam dina mën a ñëw gën a dalal suñu xel. mbokk yi li moo nekkoon li nga xam ne bëggoon nañ ko fi andi tey di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp di ñaan yàlla mu dolli tawfeex di ko ñaan mu dolli sutura ñu ñëpp ñu bokk ko jërë ngeen jëf waaye salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله